ngeen jëf mbokk yi ñu ñu topp saa su ne wéy leen tey abonné tey partagé tey like vidéo bu baax a baax mel ni ki si nag lii di 4 avril mi fête gi xamante ne si ne si la ni sargal réew mi mu nekk fête de la nation ñëpp bokk ko si réewum Sénégal kii di président Macky Sall nag moo gouvernement bi ñoom ñëpp rek ñoo si bokk di fi invité ñëpp rek ñoom nag jëloon na bataaxal ab lettre jébbal ko ñi nga xamante ne si ne moo di les conférences des leaders di waa Yewwi Askan Wi pour inviter si leen si loolee bis boobu nga xamante ne si ne daal mooy fête de la nation bu ñëpp doon feetoo waa réew mi yëpp bokk ko ñoom nag ña ngi say xamal la président Macky Sall nag seen invitation boobu nag ña ngi ko say remercier bu baax a baax di ko sa sant si acte boobee mu des mais nag la say ñuul daal ñoom ña ngi say xam la ne duñ mën a teew sa loolee nga xamante ne si ne moo di feetu 4 avril bi ndax li tax nangu nu saa dem daal li olof Njaay di wax naan ray la pare bëgg laa jàlle moom la leen président Macky Sall bëgg leen a def moo tax ñu leen di invité ñoom ña ngi koy xamal na loolu nag duñ sa mën a ñëw parce que nag kii di président Macky Sall pour réew mi nekk si jàmm daal wala ñoom ñu ñëpp ñun bokk nekk si jàmm daal def si benn acte bu xamante ne si ne daal day wane ne daal ñii di way politique yi dañoo war a nekk si jàmm loolu nag moo waral na ñoom d'accordu noo benn yoon di dem si li nga xamante ne si ne moo di invitation boobee leen conférence des leaders ñu invité leen si li nga xamante ne si moo di feetu 4 avril bi ñoom nag gàntal nan li nga xamante ne si moo di président Macky Sall seen invitation boobee pour ñu dem sa ndax nee na nag kii di Macky Sall deful benn acte bu xamante ne si ne day boole politiciens yi pour ñu nekk si jàmm bañ a fantasiro loolu moo tax nangu nu saa dem ba tey kii di Aminata Touré moom it jotoon na pop invitation mais moom it nanguwut a dem si li nga xamante ne si ne moom moo di invitation boobee pour c'est le 4 avril bi tamit gàntal noo ko tamit moom it ndax yi xamante ne si ne moo dox seen diggante ndax ku ne xam na ne Aminata Touré des que mujjoon a génne fële sa Assemblée nationale loolu lépp nag bu ko boolee moo taxit ba tey rek nanguwut a jubóo ki nga xamante ne moo di Macky Sall ba tax seen invitation boobee moom it gàntal na leen ko waaye leen tey abonné si seen chaîne bi di Buzz Total TV tey partagé tey like vidéo yi baax